ñu jox ko kàddu gi sëriñ bi kàddu ga ngoom waaw bismillah bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala ashrafi alanbiyai walmursalin sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëriñ Ousmane Sonko ñi ngi yëkkati ab nuyoo bu tedd bu sell muy nuyoo lislaam boobu yi di ko teg ci loxob Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi mu tegal nu ko ci sa loxo ak mboolem sa njaboot gi nga xam ne ànd ngeen teew ci jataay bii ñu di la dalal jàmm. xam naa dama xamut sëriñ daara bi tey la ñuy dalal ci daara ji waaye njiitul jëwriñi Sénégal la ñuy dalal ci daara ji ku bëgg xam-xam ku nangoo gëstu la ñuy dalal tey di ko dalal fii ci daara yi Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu di la dalal ci weer wu tedd wii nga xam ne mooy weeru safarul xayri wal baraka. kon ci turu a Cheikh Mouhamadinil Muntaqa mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi di borom daara ji ñu ngi lay dalal jàmm ci sa kër. sëriñ bi biig rek guddee na fi lool waaye jële fi mbégte moo xam ne kawe na njort. ci suba rek wax na ne démb buñ ko fi téye woon sax mu fanaan fi nee na yëgut ne jataay bi mu fi def na ko fi ndax mbégte ak lim fi gis. nee na xelam dal na lool xolam sedd na yaakaaram dolli ko na waaye cant gi nga xam ne sant na ko moom nee na mënee su koo wax ci làmmiñ des koy fas rek te gunge ko ak ñaan kon moom itam ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. sëriñ bi nekk fi biig ba waxtu woowu yi jógle fi mbégte moom yi yàlla dogal nga ñëw tey bi ñu yëg sa ñëw gi booba guddi na lool waaye dafa mel ne jataay bii sunu boroom a ko waajoon ngir nga fekke si ko ndax dañ ko waajoon ngir mu doon jataayub xam-xam boo xam ne dañ fiy leeral daara ji leeral fi tolluwaayu liggéey bi leeral fi jéego yi nga xam ne moom lañ bëgg a séqi ci kanam. loolu kon ak cër bi la yàlla jox ci réew mi boo ko teewesee loolu day mel ne dogalu borom bi subhaanahu wa taala la mu doon jataay boo xam ne it Cheikh Mamadou Bachir mii moo xalaatoon ne waajtaayu màggalu Tuubaa dafa bëgg ñu di ko ubbee si ci daara ji di waxtaane xam-xam di waxtaane liggéeyub sëriñ bi di waxtaane taxawaayub sëriñ bi ci xam-xam mu ànd ci waajtaayu màggal gi nga xam ne moom moo jiite comité d'organisation boobu yi kon lii sab jataay la bu borom bi subhaanahu wa taala waajaloon ma ne ndax kon ab sëñ daara la ñuy dalal tey ndax jàngkatub alxuraan la ñuy dalal tey man kat léeg-léeg ma taseeg loo xam ne ka ko jàng damay xam ne kooku moom jàpp naa ne miin na daara ji lool kon sa kër nga ñëw. Tuubaa gépp daara la Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu dafa ñaanoon borom bi subhaanahu wa taala dëkk bi doon dëkkub xam-xam dëkkub jàng ak jàngale dëkkub xalaat dëkkub innové dëkkub perfectionné dëkkub gindi nit ki mu génn ci réerug ñàkk xam réeru lëndëmug réere yàlla ak ñàkk xam yàlla dugg ci leeru xam-xam bépp xam-xam bu am njëriñ te xam yàlla rek mooy xam-xam bi am njëriñ. mu ñaan ko ci ay abyaat yu bari ci xasidaam googu ñuy wax matlabul fawzayni nga xam ne mën nañ ko tudde projet de société waaye mag ñi daan ko tudde làkku Tuubaa ndax day mel ne lépp lu sëriñ bi bëgg ci defaruk àdduna ak àllaaxira ci dëkk bi ñaan na ko ci te borom bi subhaanahu wa taala may na ko ko wa ja'alu da'ban maskana taallumi
wa mawdia alfikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. waaye mu ñaanaat borom mi wajalhu maskana xurujin min zulam lin nuuri wakfi anhu kulla man zalam wajalhu ya rabbi ahaba maskani fi ardina lakka walil maaxissani. waaye ñaan mu doon dëkkub xéewal boo xam ne koom mi day balle ci mboolem ñeenti xibla yi ñu xam, waaye juróom-benn xibla yi la ñaan moom xéewal di fa balle di ñëw Tuubaa. moo tax xéewal gu bari guñ gis rek ngay ñëw mu ëpp doole. wajibu lahal xayra min al jihaati asitti wakfiha anil afaati. kon loolu moo tax dëkk bii ci lañ day dalal daara la. daara nag day am ab taal jàngu. kon tey yaa ngi ci mbaarum jàngukaay bi wala yaa ngi ci taal jàngu bi muy daari Seexuna al Xadim ji nga xam ne dafa tukkee ca daara ju mag ja mën nañoo tuddee baytul arqam ji sallallahu alayhi wa sallam daan jàngalee. aminul wax yi jibril alayhi salaam di ko fa fekk di ko jox wax yi mun te ko jàngal sahabatul kiram, sahaaba ya di jàngal taabiina ya wa taabii taabiina tumma taabii taabiin ba mu yegg si fii ci sunu réew mii sëriñ bi fekk ay maamam ay waajuram yépp nekkoon ci loolu. ba mu yegg si ci moom mu jël liggéey boobee ne man kat amuma benn yitte bu dul xeñtu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fas yéene ko yeesal jegal ko ba ñëpp jot ci. lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. wax ne sama yitte sama xëy sama ngont guddeeg bëccëg mooy xeñtu mooy topp tànku bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. aslamtu wajhi li rabbin la sharika lahu maa allasi xafuhu shughli wa xaajaati. kon dara doxatul ci diggante bi léppam rek mooy xeñtu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te sallallahu alayhi wa sallam moo doon jàngalekat bu mag bi. yonent yi alayhimu salaam ñoom ñëpp ay jàngalekat lañu woon ku ci ne da nga doon jàngale. waaye sallallahu alayhi wa sallam nag mi mujj ci yonent yi dafa wax ne moom dañ maa yónni ngir ma jàngale. innama bu'istu muallima. buñ gëstoo ci alquranul karim fu bari danañ fa fekk fu borom bi subhanahu wa taala di xamle ne kii da ko yónni ngir mu jàngale. huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim wa ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. ayaat yu bare yu teg sa ne moom daf doon jàngale. kon kooku ku ko doon ab jàngalekat ngay doon. moo tax Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu jàngalekat bu mag la. dëkkam bii mu defoon ko muy daara mu ñaanoon sunu borom may ko fi loolu ba yegg ci nag ne sunu borom may na ma daara joo xam ne bépp xam-xam bu am njariñ des ko fay jàngale. waaye képp ku bëgg a jàng mën ngaa ñëw jàng fa xam-xam bu am njariñ waaye boo jógee nga yaatalaat ko ba ñëpp mën cee jot. bil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan biha yazulul ada wal jahlu wal kabad. moo tax Cheikh Mahamadul Muntaqa dafa topp tànki waajuram yooyee nga xam ne moo tàmbalee ca sëriñ bi ak ñi àndoon ak moom di wut yàlla bokkam ya ba yegsi ci moom waajuram yi moom ak magam yi mu jël liggéey boobee. bi mu ko yëkkatee nag mu ne dafa bëgg daara joo xam ne day tàmbalee ci kii dal baasiin ba ca njobaxtan te loolu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. xam-xam moom bépp xam-xam ba am njëriñ ci la bokk waaye nit ki bu ganee àdduna ba muy dellu ci borom bi subhanahu wa taala dafa war di jàng minal mahdi ila lahdi. kon loolu moo tax daara ji bi mu ko yëkkatee mu ne daa bëgg daara joo xam ne mépp njàng mu am njëriñ des ko fiy jàng. Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu loolu la wax ba muy nuy digal ñu jàng dafa wax ne nañ tàmbalee ci xam-xamu tawxiid jàng xam-xamu fiq mooy sharia jàng xam-xamu ihsaan mooy atasawuf waaye bépp xam-xam bu am njëriñ. bayit yu bari la yu gudd ab téere la waaye mën nañu wax ne rek kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi wa kulli ilmin bi manaafi'i fi bépp xam-xam bu am njëriñ. loolu moo tax defe naa ci kanam tuuti buñ lay gaaral liggéey bi fi nekk da nga gis ne mboolem xam-xam boo xam ne nit ki mën na koo jariñoo ci àdduna waajale ko àllaaxira des na ko fi jàng fii. kon ñu ngi lay dalal ci barab bi ci weer wu tedd wi ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha ci mbégte mu rëy mi nga xam ne moom bàyyi ko na fi démb nga ñëw fi tey. ñu wax ne nag ab sëñ daara la ñu dalal waxoon naa ko dama koy baamuwaat loolu moo tax mahadul qiraat bi nga xam ne moom la ñuy waaj a taxawal fii ci daara ji damaa xamut moom da ngay nekk directeur boo xaw ma cheikhul mahad wala ci jàngalekat ya wala
ndax am na nag lu ma dégg ci tasukaay lu ma jumtukaay yi njàng moo xam ne macha allah kooku ku min daara la kon daal sawar nañ ci dalal la fi lool ci daara ji di ñaan itam sunu borom defal nu tawfiq kàttanal leen yaa njiitu réew mi ba yaakaar yi nga xam ne nit ñi am nañ ko ci yéen ngeen am kàttanuk man ko jëfe ndax yaakaar yu rëy rëy la yu bari loolu la waaye sunu borom dara tawu ko waaye rawatina nag jàng ak jàngale ndax nit mëne su koo defar te jàngaloo ko am réew mëne su koo soqali te xam-xam amu fa te Sénégal alhamdulilahi rabbil alamina sunu borom dogal na ñi ci ëpp ay ndaw lañ waaye ndaw yoo xam ne borom bi may na leen xel may na leen cawartaange waaye seetlu nañ nag ak bëgg xam-xam lool ci ndaw ñi rawatina fii ci dëkk bii gone goo xam ne day jàng alxuraan ba mokkal ko diir bu gàtt rek leneen lu mu bëgg a jàng ci xam-xam boo xam ne àdduna laaj na ko ngir mu mën koo jëfandikoo dana ko mën a jàng kon daal fii daaray Cheikhul Khadim la buñ ne daaray Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mooy daaray yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sallallahu alayhi wa sallam la borom bi subhanahu wa taala yónni ci mboolem nit ñi moo yónni ko ci mboolem bindeef yi mu indaale yërmande joo xam ne itam ñëpp ci am seen wàll wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin kon ñi ngi lay yóbbante nag ak cant ci sa ndaw li nga xam ne moo féete woo wàllu njàngale bi sa ndaw yi laay wax ñoom ñëpp kenn ku ci ne jiitu si leen a fi ñëw fi indi fi yéeneem indi fi sa tegtal ak sa ndigal mën nañ ci tudd Serigne Moustapha Guirassy mi nga xam ne moom moo ànd ak yow tey jii taxawaay bu rafet lay taxaw fii ci liggéey bi ak di déglu sëriñ bi ba li nga xam ne sëriñ bi bëgg na ko ci jàppale ñi nga xam ne ñooy jàng xam-xam fii ci réew mi te toll ci te mat a jàppale lool mat a taxawu mi ngi ciy def yéene di ci def taxawaay ci sa ndigal ba lii ñuy wax manhaj bi nga xam ne sëriñ bi deful woon na ko ba état bi validé ko boobu itam mi ngi fas yéene ñu mën koo tëral te mooy lépp li manqué woon ci njàng mi ñu yokk ko ci ndax ñun ñëpp xam nañ ne école bii fi ne am na lu ci manqué lu ci jar a mottali loolee nag lañ def ay waajal ngir bëgg li nit ki mënta ñàkk ci diineem li mu mënta ñàkk ci xam ci li ko borom bi subhanahu wa taala digal nga xam ne bu ko xamut ci fi mu jàngee da koy wuti feneen waaye xam am réewam xam lu baax li yàlla defal sunu mag ñi rawatina borom dëkk bi di Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu te ñu war koo xam yooyu mel noonu lañ ci yokk état bi validé ko ñu bëgg koo tàmbalee jëfe waaye di sant Serigne Abdourahmane Diouf moom itam ñëw na fi ndax fii ñetti ministère wala ñeent dañ fee am wàll moom itam wax fi ay yéeneem tax fi ay taxawaay démb rek la gone yi jot bourse yi nga xam ne ñu ngi leen koy fay loolu doon lu am solo ci kuy jàng te daara ji fii kenn du fay dara amul inscription amul mensualité amul benn dërëm bu ndongo li génne kon nag bu ko état bi joxee ndimmal boole ci ñu tudde ko bourse loolu dana leen sawarloo waaye dañ leen jàppale ci ñu mën a jàng loolu nag du lu ñu leen di jox ngir leneen waaye dañoo bëgg mu doon ab soññi doon ak laxasaay ngir ñu war a jàng na nga xam ne noonu la ñu war a jànge naka noonu la ñuy sant itam Serigne Moustapha Ndiek Sarr romb nañ léegi ci centre de formation professionnelle bi moom itam ñëwoon na fi seet si ko indi fi seen ndigal waaye indi fi seen yéene kon ñu ngi lay dalal jàmm di la sant di la gërëm di ñaan suñu borom àggale jotaay bi ci jàmm ak salaam asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Ahmed Badawi Mbacké président jiite complexe Cheikh Ahmadou